ku yeex da nga defe ne yow dong yaa sonn fekk ñëpp a sonn ndekete ñëpp a sonn. man dama fay defoon benn étude boo xam ne ci daara yi ba léegi sax dama koy beesal toujours ndax damay gëstu dama daan sëriñ daara yi niñ def bay dund damaa xamul dañuy loxos wala fuñ jaar ba yëf yi di dem waaye waruñoo am dara ku ci sam njàng baax waroo am dara daanaka waroo am dara li ma ci jublu mooy école bi warulaa génneel dara ne wërsëg moom yàlla koy joxe mën na ko jaarale ci yeneen bunt nag yu bokkul ak daara ji waaye daara ji moom mënoo ci jële alal moom bul seen sëriñ daara buy dawal oto nga dañ ci daara ji la ko jële boo ko defee yaa ngi juum jëlal ma jenn daara joo xam ne ju digg doomu la ci wàllu qualité jubluwuma daara ya gën a kawe wala yi gën a suufe waaye daara ju digg doomu ci wàllu qualité jàppal ne daara ji am na téeméeri dongo ñaata jàngalekat la xalqa boo xam ne dafa digg doomu jàngalekat bi mën a njàngale mu yéexut xalqa boo xam ne dafa digg doomu nga xam ne jàngalekat bi dana mën a jàngale ci lu dul coono bu metti bu jéggi dayoo dana mën a mokkalloo xale yi ci diir boo xam ne du yàgg xalqa boobu ñaata taalibe la war a nekk fukk nañ ko def fukk ak juróom kon ndax mu digg doomu fukk moom qualité la fukk qualité bu kawe la waaye nañ ko def fukk ak juróom kon boroom daara jooju yi nga xam ne téeméeri taalibe la yor aaje woona jàngalekat yoo xam ne kenn ku ne day jàngal fukk ak juróom kon juróom benn jàngalekat a ngoog juróom benn jàngalekat yooyu seeni salaire ñaata la nañ xool li digg doomu ci salaire u jàngalekat tey man defe naa bu ñu ne 125 000 dafa digg doomu wala daa tuuti wala daa kawe am na ñuy fay ba 150 man xam naa ñuy fay 60 70 ba 75 waaye xam naa it ñuy fay 125 moo tax ma ne daa digg doomu lu digg doomu loolu buñ ko jëlee dikk xool talaamiis yi nga xam ne téeméer lañ ñaata la ñuy fay nan ne 50 000 wala loolu kawe na wala mu suufe kawe na am na ñuy fay 50 de am na ñuy fay it lu ëpp loolu moo tax ma jël 50 bàyyi leen lu kawe loolu ñu xool résultat bi bàyyi leen lu kawe loolu ñu xool résultat bi lu muy jur téeméeri taalibe kenn ku ne dafay 50 000 sëriñ daara bi dana dajale 5 millions ci weer loolu boo ko waxee ab jàngalekat mu toog di ko calculal boppam ci ruqam dana ne sëñ bi li muy dajale ci xaalis kii juróomi million la yor kii waroon naa mën a fay nit ñi lu leen dundal waroon naa mën a def daara joo xam ne dañuy dégg naa sax koy wax ne daara yi dañ leen war a climatiser lu mel noonu moo koy war calcul loolu fàtte yeneen yi ci des jëlal ma sëriñ daara boobu nga xam ne nee na nañ ko fay 125 000 kooku boo ci yori juróom benn 750 000 francs la par weer jëlal loolu mu tegu ci côté jëlal dunduk téeméeri gone yooyu boolewuma ci keneen waaye téeméeri gone yi rek ànd ak ne daara ji ñu bare nga fi ñuy dund ci biir boo doon calcul tey nga xool li muy lekk ak courant bi nga xam ne moom dañ koy lakk ngir moom soo ko boolee la digg doomu mooy 1500 francs par jour mooy li digg doomu loolu gone ak mag a ci yem gone daara yi léegi mag ñi dàqatuñ leen a lekk loolu moom mooy li wér xale yi bokk na ci liñ seetlu ci ñoom xale daara yi maanaam limitu lekk ba suur duñ ko xam maanaam boo leen bàyyi woon dañuy lekk rek di dem ana loolu mooy li am bu ñëwee ci seen kër yi moom noonu la ñuy def ala kulli xaal dañuy lekk di dem rek li fekk tey woo leen dañuy continuer di lekk
ñëpp Touré lañ sant. léegi 1500 buñ ko jëlee xale bi war koo lekk bu weer dee lekk na 45 000 francs dama cee boole courant bi dama ko ci calculé mais calculé lu ma yeneen mën na cee bokk si yoo xam ne danaa ko tudd ci kanam 45 000 par weer loolu bu dee téeméeri xale 4 millions 500 la 4 millions 500 nga dolli ca 750 000 day dikk 5 millions 250 aj sa daal nay am boo xam ne mat na 250 000 te aj boobu bi mu amee génneegoo payooru ñi nga xam ne ñoo ne ci biir daara ji moo xam ay toggkat lañ moo xam ay musrifoon lañ bu fekkee kuy luye la génneegul location bi bu dee kuy fay ndox génneegul payu ndox bi salaire mudir bi génnagul yooyu yëpp génneeguñ ko te moom fi saase rek moom aajowoon na 250 000 yoo xam da koy mottali ngir ñi fay jàngalekat yi fay lekk gi te mooy kii fayu 50 000 laa la wax mais waxumal kii fayu 35 000 ak yu mel noonu te it calcul bii ñu def mooy koo xam ne ñëpp dañuy fay amul lu ñu tudde cas sociaux amul leneen te loolu daanaka sax ba nga ne amut ci daara yi kon situation ngoog boo xam ne bu critique la bu metti boo xam ne ñu bari bàyyi wuñ ko xel tegoogul ci yoon jàngalekat ci boppam itam maanaam mbiram moom ci boppam tegoogul ci yoon de maanaam jàngalekat bii ngay fay 125 000 nga xam ne da ngeen ne kawe na bu fekkee dafa luyee fa mu dëkk lu gàtt gàtt da nga ne ab chambre sax bu ko luyee bu dee fa mel ne Dakar moom dana fay 50 000 sëñ bi nee na ak Touba kon mu ngoog kon lu gàtt gàtt 50 000 yi moom dem na ci 125 000 ëpp dundam bu fekkoon ne moom jubbu boppam la suñ ko calculé lu toll ne lii ñu calculé xale yi muy añ ak reer ak ndékkee courant nga calcule ko ci 1500 francs loolu 45 000 francs yi dem lu ko dese te néew na mu defa nekk te soxna néewu fa su fa soxna nekkee lekk 45 000 moom itam mu daal di lot waaye nag bu fekkee ne jàngalekat bi ci boppam daa dëkk ci daara ji di ci lekk ba noppi di am 125 000 kooku beneen situation la kooku situation baax na loolu moo tax jàngalekat bi dëkk ci daara ak biy jàngale di ñibbi waruñoo tollooy salaire bul toog mukk ne man jàngalekat nangam laa koy fay waaye xoolal situation jàngalekat bi ci boppam kii ne ci biir daara ji mën naa gën a néewle fuuf ki nga xam ne day jàngale di ñibbi yemale leen du doon mukk li nga xam ne mooy la gën kon day mel ne tomb yooyu daal ay fàttali la yoo xam ne dama ne waxtaane ko ci jataay bi lu am solo la su ko defee lu aju ci sëriñ bi lu mu wax lan mooy xolool yi masaakil yooyu nga tudd lan mooy xolool yi problème yi dañ ñoo tëj fii dal muskila bi waaye joxuñu ay xal waaw nañ ko ñu may ko ba nañ ko may ba mu yeggal bu fekkee xam nga yu mel nii insha allah yu mel nii boo gisee ñu di ko isaara ci jataay bu mel nii maanaam ñu ko fi yëngal mooy ñu yëg ne problème mu njàng mi dafa metti ci ki jiite daara ji metti ci jàngalekat bi ñu yëg ne kon jaadu nañu bokk ñoom ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi ak sëriñ daara yi ñu séq taabal waxtaan ba xam lan mooy saafaras lii kenn ku nekk xam fi yëf yi toll la ngay am nga doyloo ko nga nangu faa toll jëmmi daara ji ci boppam génnewul alal ju jëm ci sëñ daara ji loolu moom ku ne ci daara kon say ba nga xam loolu yi may gën a taxaw bu baax a baax daal mooy document boobu moom sëriñ daara yëpp war ngeen koo liggéey sëriñ daara yëpp am ko muy wasiqatu miisaaku ngaabu nga xam ne miisaaq ngeen koy tudde kóllëreente ci kenn ku ne parce que yéene tatbiq ci daaraam
ñaareel bi mooy projet salatu tadrib bu mag kooku na ko ñëpp def seen xalaatal ko